grand ñu ngay nuyu. waa ba Sénégal TV bon ma leen di nuyu am contentement wax seen micro jàkkaarloog seen caméra et li may wax moom mooy tu sais ñun ay doyen lañu et li mooy li ñu war tu vois parce que musique amul frontière et dafa yaatu géej la donc du ñu gisee benn nit buy jóg pour jaar fi ñu jaar ñun di def li ñuy def muy musique contentement lañ ciy am loolu moom waral ma ñëw vraiment assister anniversaire Guégué et de mu def ma parrain am yeneen parrain tamit donc li ma war moom mooy ma ñëw assister ko ànd ak suma famille suma frère suma doom Fallou ñëw def présence parce que dafa déplacé wu ñëw ba sama kër vraiment ne ma ba ma sañoon nga ñëw donc li may def comme j'ai l'habitude de le faire ak artistes yi tu vois bu ndaw beeg bu mag bi laa yemale tu vois bu ma temps bi mayee rek damay ñëw ci sa yëf